La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Fardun samadun rabbana yaramal sayja. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa alal zalimin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidil khalqi ajma'in wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokk jullit yu tedd yi ñu ngi leen di nuyu soppe ak soppe, ñu ngi leen di ziyaaru soppe ak soppe, di ñaan ci yàlla suñu jataay bi yàlla na ko yàlla boole ci jataay mu nangu. amiin yaa rabbal aalamiin. di leen jottali nuyoo góor gu tedd ga El Hadji Abdoulaye Thiaw Laye, di ko ñaanal yàlla na fi yàgg te am wér, yàlla defal ko njabootam gi yépp, ci góor ña ak jigéen ña, mag ña ak ndaw ña. ñu jagleel nuyoo jëm ca rakkam yu tedd ya, ka jiitu ca ñoom di sunu baay Mouhamadou Muxtaar mu sama maam ma njoon, waaye ziyaarit mbooleem xalifa diine yi, di leen ñaanal yen ba ñu yor yal na ko sama borom woyofal ca seen kaw, waaye di ziyaar di nuyu mbooleem jullit yi ak fu ñu mën a nekk ci àdduna, moo xam Europe la ñu ne, moo xam Amérique la ñu ne, moo xam Asie la ñu ne, moo xam Australie la ñu ne, moo xam Afrique la ñu ne. maa ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaar, di leen massawu ci coono yi, di leen massawu ci tiitaange yi, waaye di leen massawu ci njaboot gi. mbokk yu tedd yi, maa ngi ndokkeel jullit yépp foo waay mën a ne, rawatina waa Sénégal, rawatina jullit yi, rawatina ahlullahi. maa ngi leen di ndokkeel ci weeru màgg wu tedd wii nga xam ni mooy Ramadan. ñu ci ñaan sunu boroom yal nañ ko tàmbali ci bismillahi rahmani rahim, jeexal ci alhamdulillahi rabbil alamin. di ko ñaan moom yàlla mu nangul nu sunu koor te jéggal nu mboolem rëcc-rëcc yoo xam ni dal nañu ci weer wu tedd wii. ala kulli xaalin, tey jii ñu ngi dund ci weeru koor woo xam ni aadowuñu woon di ko dund, aadowuñu ko woon. li waral loolu moo di ni ñun sunu aada ci weeru koor, ginnaaw farata yi, ñun ñëpp xam nañ ne dëkk bi da daan yëngu, jàkk yi di fees, jàngum alxuraan bi tas ci réew mi, waxtaanu diine yi muy conférence yi gox bu nekk di yëngal. naka noonu defkatu lu baax yi jóg taxaw, ñii di génne ay sarax, ñii di maye ay teraanga. soo ko seetloo mbeddi réew mi yëpp day fot, ñii di defar ay café di jox nit ñi ñuy dog, marché yi yëngu, macha allah. guddi yi nit ñi duñu nelaw, di jaxasoo, ñii di ziyaarante, ñii di dem di ndogonte ca kër ya. tey jii nag ñu toll foo xam ni loolu yëpp sunu borom tënk nañu, wàccal nu mbas moo xam ni loolu mënul am. moo tax sunu kooru ren wuute
ak koor yi daa am. waaye ànd ak lii lépp nag jullit day balaa bi wàcc ci moom na jàpp ni xéewal la waaye it mbugal la ci ñi nga xam ni dañu weddi suñu boroom. moo tax jamono bu balaa wàccee rek day doon mbugal ca ña weddi waaye doon xéewal ci ñi nga xam ni ñoo gëm. loolu nag ki koy mën a dégg mooy ku yàlla def ci xolam bi ngëm. mbokk yu tedd yi ala kulli xaalin dama am yéene rek dénk sama bopp dénk leen li ma leen di dénk ci situation bii ñuy dund la ci jiitu mooy nañu muñ ak fu ñu mën a nekk ci àdduna bi nañu sax ci muñ. fii jamono toll bu mu wàññi mukk sunu ngëm na dëgëral sunu ngëm ndax muñ gii ma leen sant di ko sant sama bopp du indi lu dul aw yiw te muñ boo ko xaajee ñaar mooy li nga bañ te yàlla digle ko muñay tax nga def ko li nga bëgg te yàlla tere ko muñay tax nga bàyyi ko. kon mbokk yi nañu sax ci muñ. sunu boroom subhaanahu wa taala lii xew ci jamono du kenn ku dul moom ndax moom moo nu ko digoon. suñu jàngee alquran dégg ngeen sunu boroom ni wala nabluwannakum bi shay'in min alxawfi wal juu'i wa naqsin min al amwali wal anfusi wa thamarati waaye wa bashiril muminin allazina ida asaabathum musiba qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. mbokk yu tëdd yi yàlla mooy wax nit waxul te sunu boroom lu mu wax noonu la ka jaral mu giñ loolu rëy na ci moom. sunu boroom dafa ni wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi dinaa leen nattu maa ngi giñ ñi dinaa leen nattu waaye baatu bi shay'in boobu la ñu war a dégg. nattu yi li muy bari bari sunu borom nee na lenn rekk laa ci jël tekki ci seen kaw mooy sama soldaar yi bari na waaye benn soldaar laa jël rek tekki ci seen kaw bi shay'in min al xawfi. loolu nag jural na nu ragal ba tax na fitu ñu bari dem na te mbokk yi soo ko delloo ci yàlla rek sa fit du dem. bi shay'in min al xawfi ragal googu yóbbu nañu ba mu jural nu xiif. su ngeen seetloo adduna bi yëpp ñoo ko yëg ñu ngi séddale ay ñam ngir nit ñi mën a dund rawatina fii ci Sénégal ñu ngi séddale ay dund ngir lan nattu bi wàcc ci suñu kaw. sunu borom ne wa naqsin minal amwaali ñun ñëpp xam nañ ni économie adduna taxaw na te dara waralu ko lu mooy nattu bii nga xam ni moo dal ci sunu kaw. wal anfusi xam ngeen ni déegi bari na ci bitim réew ak biti réew ak biir réew déegi tas na jaaxal na jaam yàlla yi waaye sunu borom moo ko waxoon dinaa leen nattu ci ragal loo leen ci xiif loo leen ci wàññi seeni alal waaye ci jël seeni bekken wa thamaraati su ngeen seetloo baykat yaag usines yi daan produire yëpp taxaw nañu dara waralu ko lu mooy mbas mi ñëw ci suñu kaw waaye sunu borom dal di dig ñi muñ mu ne wa bashiri sabirin dina bégal ñi nga xamante ni ñoo muñ ñooñu muñ ñan la mu ni allazina ida asaabathum musiba mooy ñi nga xamante ni sama musiba bii di mbas mi bi mu wàccee ci ñoom qaalu dañu wax ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiun lii jógewul ci kenn nit defu ko ci yàlla la jóge te lépp nag day delluwaat ci yàlla. kon mbokk yu tedd yi maa ngi leen di dénk ñu jàngaat aaya bi settantal ko fexe ba aaya bi defal nu ndax waxi yàlla waaye bul fàtte mukk li ma la wax léegi ne mbugal su wàccee
mooy balaa su wàccee mbugal la ca ña weddi yàlla waaye xéewal la ca ña gëm yàlla. ay yool ixwa fillah sunu borom bàyyiwul di giñati ca suratu Muhammad ma nga naan wala nabluwannakum xata na'lama almujahidina minkum wassabirin. dinaa leen nattu, maa ngi giñ dinaa leen nattu. li ma bëgg a xam ci yéen tama xam ko mooy ñii xeex ak seen bekkeen, ñii jihaat te yàlla tax, sama jëmm rekk a tax ci yéen ak way muñ yi. waaye nag dinaa leen nattu wa nabluwa axbaarukum, ndax bari waana su mbir yu mel ni amee jàmbat mi bari lool, njàmbat mi bari lool, ku ne di wax lu ne nit di ko wax. jàmm yàlla yi ñun ñëpp nañu delluwaat ci yàlla te xam ni yàlla moo def lii fi xew. te bu dindi ko jotee moom moo xam waxtu woo te moo koy dindi. ñun nag ay jaam rekk lañu, mënuñu lu mooy ñaan ko. kon mbokk yi tëdd yi nanu delluwaat ci sunu borom. nanu xam ni yàlla subhanahu wa taala nguuram gi moom rek moo fiy dogal, keneen du fi dogal. lu ko neex rek mooy am ci nguuram gi te lu mu def kenn du ko laaj lu tax, ndax moom du defal kenn compte rendu. moom yàlla subhanahu wa taala mooy borom nguur gi, mooy ki màgg, mooy ki kawe, mooy buur bi nga xam ni képp koo xamante ni fàtte nga yàlla, yàlla la neex. ndax ku mu téye doo yëngu, ndax tabaraka allazi bi yadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. mooy borom nguur gi te ci loxoom la lépp ne. xalaxal mawta wal xayaat, ñii dund ak ñii dee ñëpp njabootam lañu, ndax moo bind dund bind dee. waaye la mu ca jublu li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan, mooy examen bu ñu war a def. gis nga examen bi même ñi admiwul ak ñi admi examen lay tudda, ndax ñi admi sunu borom mu ngi leen di nattu ana kan ci ñoom moo gën a rafet jëf ca seen jëf yu baax ya. kon mbokk yi man day dama bëgg fu waay mën a nekk ci àdduna na delloo si waat xelam, na dalal xelam, na delloo si waat boppam, xam ni benn buur a fi ne, mu toroxlu jox ko li mu moom, màggal yàlla, yëkkati yàlla, jox yàlla li mu moom. loolu maa ngi koy dénk sama bopp, di leen ko dénk. moo tax bala may jàll maa ngi leen di ñaan foofu ngeen toog ñun ñépp ñu maasee ndoo wax baat bi nga xamante ni moo ëmb àdduna ak alaxira muy baatu laa ilaha illa allah. ma bëgg soxna Kodd nga fàttaluñu sunu borom boobu di yàlla subhanahu wa taala. laa ilaha illallahu jalla jalaalu lahul mulku wa lahul hamdu wa azza kamaalu. laa ilaha illallahu yaa xayyu yaa xayyuumu. laa ilaha illallahu yaa alimu yaa azimu. laa ilaha illallahu yaa awwalu yaa aaxiru. laa ilaha illallahu yaa baatinu yaa zaahiru. laa ilaha illallahu yaa muizzu yaa muzillu. laa ilaha illallahu yaa adlu yaa jalilu. laa ilaha illallahu yaa waajidu yaa maajidu. laa ilaha illallahu yaa waaxidu yaa samadu. laa ilaha illallahu yaa
عليم يا كريم لا إله إلا الله يا سلام يا خليم دما وجاخل نان يلا لي دلم لا ساخل mi yeddama mamu jenaan ko yow la yaa mën te yaa sañ te yaay defa kon bi keneen ku dul yow du dogal ci jaam bi yaa xam lépp di gis lépp te ne fépp ci jaam bi ku xellu doo ko bokkaale dafa fiir ci jaam bi ku jël sa mbir jox ko yàlla buur yàlla méngoo la nga jox ko keneen mu seetaan la mbugal la huwa naafiu yàlla ku am teraanga mooma wa huwa daaru ku am safaan ba mooma di war ci jaam bi mooy mu jaamu boroomam te sellal jaamu ga mu raw fa boroomam wamatu naaw toroxlu naa ay yàlla baal ma manaw ma kenn ku dul yow yërëm ma baal ma wamatu naa toroxlu naa ay yàlla baal ma manaw ma kenn ku dul yow yërëm ma baal ma man reccu naa te jéema roy mbërëm ma limaamul maxdiyu mi yàlla jox ramom ma mooy nga sax di jëfe ndigal ya te bàyyi tereem ya kon nga am ca may ya defar ma limaamu ndax yow la yàlla woolu yow yaa di soppeem ko jubal la woolu bàyyi laay mbaaxam nga yem na ba tax mu naan lu ngeen am ciw jël leen ma bokk ak yéen li may am borom bi joxe cëri moonu cëral ku baax kii ku gis ku gën kii jëlal te bàyyi nokki Muhammadu Rasulullah mooy jaam bi gën ñépp te mooy maam li maamu laay mi feeñ te woo ñépp feeñ na ba dem bàyyi doog baat bi fi gën di laa ilaaha illallahu limaamu rasuulu mi gën laa ilaaha illallahu laa ilaaha illallah laa ilaaha illallahu limaamu rasuulullahi laa ilaaha illallahu laa ilaaha illallahu laa ilaaha illallahu laa ilaaha illallah laa ilaaha illallahu laa ilaaha illallah laa ilaaha illallahu limaamu rasuulullahi. ayyuhal ixwa, yéen mbokk yu tedd yi, su ngeen dégloo soxna Kodd kaddu yooyu mu yëkkati jëm ci sunu borom bi nu moom, lii rekk war na nu mën a defal. mooy saa su ne yàlla muy bett ak i mbiram. moo tax soxna si ne dama yeewu jaaxle naan yàlla lii de lan la, saa xel mi yedd ma mujj naa ko yow la, kon lu fi am yàlla. waaye la ci gën a yéem mooy ku jël sa mbir jox ko yàlla, buur yàlla méngoo la, waaye nga jox ko keneen rek mu seetaan la, mbugal la. kon jaam yi li ñu war mooy
ñu wommatu toroxlu jox yàlla li mu moom nekk yow rekk la te xam ni lii xew kenn defu ko ku dul moom waaye ñun ñëpp ñu war a xam ni laa xayaata lil muslim bila ibtila jullit mënul dund mukk te du am nattu loolu mënul nekk ndax nattu ci la ñuy xëymaa ngëmu jaam yi moo tax kul ëpp cër ci yàlla ëpp la nattu moo tax sunu boroom saxal na lii ci alquran ma nga naan am xasibtum am tadxulul janna wala ma yaatikum mathalu alladina xalaw min qabl massathum albasa waddara wa zulzilu xata yaqula arrasul walladina amanu maahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib sunu boroom dafa mel ni daf nuy laaj te laajuñ dafa nu wax ni ndax yéen da ngeen yaakaar ni da ngeen di dugg àjjana te li daloon ñi leen fi jiitu woon ci ay mitit ci ay tiis ci ay loraange ak i balaa du leen dal ñoom taroon na ci ñoom ba ñu ànd ak seen yonent te wax ni kañ leen ndimbalal yàlla di ñëw sunu borom ni ndimbalal yàlla soreetul léegi mu agsi kon gaañi nañu xam ni ndimbalal sunu boroom mu ngi nii ci sunu kanam ndax lu mu metti metti rek ak jàppandal moo cay topp kon ñun ñëpp nañu delloo si sunu xel te xam ni jullit mënul dund mukk ci àdduna te du am nattu te gis ngeen ki yàlla yónni woon ci ñun bi mu nee yàlla mu yónni dafa fésal ay nattu yoo xam ni mu ngi ci sunu kanam ndax yàlla dafa dogal moom sang boobu di Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam lii xew xaw ma ku muy bett waaye ñun way gëm ñi warunoo bett ndax sunu sang ba mu wootee bala des ci dundam bareetul daanaka 3 at moo ca desoon ca la jàkkaarloo woon ak mbooloo ma wax leen li war a xew loola nag sunu góor gu tedd ga nettali na nu ko muy imam xaarixu ca fa muy wax naan xataa xadisu rasul imamallahi fi talaamizihi ata hadisu limaamu fi talaamizihi kama hadisu rasulullahi sahbimi baylay mu baax ma lamaata bi garibin ak lahu faka xubu samaani sayaati xayra munkatimi wa xubwa wa fasaadun kaana yaxbiluna wal fitnatun baxtatan yaati mahal warami seen maam nee na mawtul fajaa wataahoon xat kasaru wal faxri ajaban wa juu'i wa siqami harbun li jaysi nasaara inda masriqi yaati baxtatan saara haariboona zunna dami li siddatil harbi lakin tuula muddatihi ila suluku jamiu jinsi fi darami sadaqa allahu limaamu laahi mahdiyuna fi kulli ma xaaloho yuraawu kullimi lama mada bahdahu bi aami rabiatin bi xamsatin xat bayaan jumlatul kala ko julli du tedd yi bi ñu limaamu xibaaree mboni jamono te lépp ñun ñu gis ko saabam bu tedd ba boroom xam-xam bu tedd ba muy imam Mouhamadou Sakhir tënkal nañu ko ci axiru zaman mooy jamono axiru zaman mbon ya nga xam ni mooy ànd ak moom ba bu ñëwee ñu xam ni ñu ngi ci genn jamono bokkoon na bi imam
di wax naan li ma leel ci màndarga yi di koog saa dawug jaam ñaa te réer jëm ci duniyaa mi fies tey waraakoon baa mu ni li ma leel ci màndarga yi di koog saa bareeg am gaa basar bi ba daa sàmmaan tabax baa di néegam baa waaye nag am na ku ma ko laaj ne ma lan mooy sër bi ma ni ko sër bi mooy nomade mooy ñooñu nga xam ni dañuy wër ak seeni jur duñu toog benn place fu naat rek ñu toog fa ñooñu bu ñu demee ba toog benn place ay étage wër leen ñu moom ko ñenn ñi dem sax ba nekk ci ay kilifa mu ni xam leen ni yéen nga ca gennuk jamaana moo tax mu ne li ma leel ci màndarga yi di koog saa bareeg am gaa ba sër bi ba daa sàmmaan tabax baa di néegam baa bokk na ca màndarga ya barik mooy gi am mbooleem ci réew yeeg barik feebar yaag ti si tey koo xool tawat gaa nga fees xol ba yéen ñëpp na ngeen imaginer mooy gi am ci jamono ci góor ak góor ñuy sëy ci jigéen ak jigéen ñuy sëy ak yeneen xalaat leen ci waaye imam bàyyiwul mu ni barik dee gi am ci ndaw ñi ak mag ñi ak mbooleem ñu baax ñi fi daan ardi ne tey sàmm dénkam mbaa imam bàyyiwul mu ni yónneen ne balaa saa ñëw ñu baax ñi dañuy jeex ngir dañuy gën di néew ngir bañ ñi feeroog merum buur baa ñu ne ko imam ñan ñoo fiy des mu ni ñu saay-saay ñi ñoo fiy des di sax nuur ca seen beew ga ba buur laa wu mer ñooñaay dajeeg saa ca nax-nax baa ku xool jamono xam ni yàlla mer na waaye ba tey rek duma dañ di leen wax ni mbugal mi ak merum yàlla ci ñi ko weddi la waaye yërmande la ci ñi gëm waaye bokk na ci mandargay axiru zaman mu ni di jiital kuréer ngir daw meram mbaata xemmeem wër sëgëm jal ku xam muy fee te ginnaaw ci jaahil ba ñu ne ka imam ak ban mu ni di màggal boroom am ngir rek wër sëgëm wu yaa di suufel boroom xam-xam ngir rek ñàkk koppar ba ñu ne ko limaam loo ciy teg mu ni jilee jamaana yees ci jamaana ko am xam-xam tey gis tiit na ngir mbooleem te kuy yàlla may buur ba mbokk yu tedd yi ñun dey ki yàlla yónni woon ci ñun sallallahu alayhi wa sallam waajaloon nanu ndax daf nu waxoon li war a xew ci jamono loolu nag yàlla ku ko xamal ndax yàlla alimul xayb wa shahada fala yudhiru ala xaybi ahad illa man irtada min rasul yàlla moo xamaloon Baay Laay li war a ñëw ci jamono moo tax limaamu alayhi salaatu wasalaam bi dara desul lu mooy mu ngay waaj di wuy ji boroomam dundam des lu néew ci ay at ca la génne ci jàkk ja wax waxam jure ji te xam ngeen ni limaamu alayhi salaam mujj dundam day jooy rek bu jullee ba yeggal waxtu wu muy sante limaamu kenn mënatul téye ay rongoñam ba benn bis rek mu julli ba yeggal mag ñi génn ci biti di ko xaar limaamu ne mël jàkkaarloo ak ñoom ku ci ne mu jox la loxo man laay Mamadou Muxtaar ba mbooloo ma mat
mu jéggi leen jàll ca seen ginnaaw moom mu jublu penku mbooloo ma ëlbatiku jàkkaarloo kanamam gu tedd ga waaye bàyyi leen xel ne limaamu ku jàkkaarloog moom di nga sëgg ndax leeram yu tar ya bàyyi lay jékki-jékki na ñokkit jóg taxaw ne laay ndax gisu leen lii la ñëw mag ñi ne ko limaamu gisuñu dara mu yëkki baatam ba ne laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah bi limaamu waxee lii rongo ñi dafa tuuru saaba ya yëngu mu ni leen mbon bon yaa ngi nii dëkkmal nu te dootul dellu ñu ne ko limaamu mbon bon yi lan la mu ni yàquteefu jamono dëkkmal nanu fitna yi ci waxtu wu nekk lay ñëw deewu mbetteel yi agsi na waaye mbas ma agsi na naka noonu ñàkka gu bari ga ak xiif bu tar ba ak ràgg ga mbon bon yooyu yépp limaamu du ko tuddoon bala muy ñëw limaamu ne mbon bon yooyu ñëw day ànd ak xeex ndax der bu weex dinañu lekkante ci seen biir ba jeex seen xeex ba nag dana yàgg te tar dinañu dem sax ba rëccu ko ndax dootuñu am pexe waaye dinañu dem ba ji ut si fii ci yéen ndimmal ngir dimbandikoo ca seen xeex ba mbokk yi lii limaamu nettali te ba mu koy nettali amul li muy tekki mooy bu nu waxee solution ñun war nañ ko jëfe ndax koo xam ne lépp lu mun waxoon ñun gis nañ ko kon bu nu waxee solution war nañu mën a gëm solution boobu moo tax waxkat ba nekk jërëjëf limaamu yow loonu wax rek gis nañu ko ndax itam bàyyi leen xel ni limaamu du waxee bekkanam lu mu wax rek ndigal la lu bàyyi ko ci boroomam moo tax xaw ma ko war a tiit waaye ñun dañu war a jël sunu lépp delluwaat ko sunu boroom te itam axiru zaman lañu ne mbooleem xeeti mbon mbon yi day fés ci mujjug jamono te ki nu wax ji mooy màndarga mi gën a mag ci axiru zaman te yonent bi junjoon ko moo tax nañu delloo si waat xel yi ndax lépp loo xamante ni signalé woon nañ ko ci axiru zaman tey moom la ñuy dund moo tax sunu mufti ba góor gu tedd ka imam Mouhamadou Sakhir pour bañ nit ñi fàtte mandarga yooyu daf ko yaxal ci anam bu yéem Seydina Allah ndax daf ñuy fàttalu saa su ne mu jóg jamono li war a xew ak ñun ni ñu ci war a mel waaye ba muy bëmbësal dafa wax ni li ma leel ci mandarga yi di ko saa dawug jaam ña tëriir jëm ci duniyaa mi fi yees tey waraakoon ba seetal li te axiru zaman ñëpp ngi riir uti àdduna
mu ni limaaleel ci màndarga yi dikkug saa barik am ga ba sër bi ba daa sàmmaan tabax baa di néegam baa mu ni limaaleel ci màndarga yi saa dikkug saa barik am ga ba sër bi ba daa sàmmaan mooy nomade ñi nga xamante ni dañuy ànd ak seeni jur di wër fu naat ñu toog fa bu ñu demee ba toog benn place seen étage di jóg mu ni bu boobaa loola dafa bokk ca màndarga ya ñu ne ki imaam nan lañ koy xame mu ni barik mooy gi am mbooleem ci réew yeeg barik feebar yaag tiis yi tey koo xool tawat gaa nga fees xol ba limaam ne dana leer ci yéen bu ngeen demee ba mooy gi tas ci réew yépp xam ngeen ni fi àdduna tuddi toll dagal na nañu sëyu góor a góor mbon du gën a ñaaw loolu daganal nanu sëyu jigéen ak jigéen mbon du gën a ñaaw loolu daganal nanu njaaloo bu utal ko carte ñaawteef du gën a bon loolu daganal nañu rey nit ndax tey ni nit ñi di faagaagalee doomu aadama defuñu ko sax ci mala yi tas yi mbon yooyu nag moo waral imaam wax lii bari mooy gi am mbooleem ci réew yi ak barik feebar ak tiis yi tey koo xol tawat baa nga fees xol ba mbokk yi tedd yi ko wax ak ko waxal moo ci yem ku ci nekk rek yëg nga ci sa xol mettit yoo xamante ni sa gémmiñ mënu kaa tudd ñu ni imaam wax nu ci màndarga yi mu ni bari dee gi am ci ndaw ñi ak mag ñi ak mboole ñu baax ñi fi daan ardi ni ngir sàmm dénkam baa xam ngeen ni ma la ko waxee léegi dee gi bari na waaye tey ñu baax ñépp ñu amoon dem nañu imam bàyyiwul ne yónneen ne balaa saa ñëw ñu baax ñi dañuy jeex ngir dañuy gën di néew ngir bañ di feeroog merum buur ba imam nee na yónnente waxoon na sallallahu alayhi wa sallam mu jug jamono ñu baax ñi dañuy gën di néew ndax dañuy bañ di feeroog merum buur ba ñu ne ko kon ñett ñoo fiy des mu ni ñu saay-saay ñi ñoo fiy des di sax nuur ca seen beew ga ba buur laawu mer ñoo ñaay dajeeg saa ci nëx-nëx ba man day li ma tiital mooy defe ni ñu saay-saay ñi ñoo fiy des di sax nuur ca seen beew ga ay waay mbokk yi nañu defaraat sunu toogaay ndax wax bi ba buur laawu mer mu ni ñoo ñaay dajeeg saa ca nëx-nëx ba te foofu la ñu toll waaye ba tey bàyyiwul mu ngi nuy wax ay màndarga yoo xam ni su ngeen demee ba koy dund xam leen ni àdduna jeex na ñu ni bokk na ca imaam ni di jiital kuréer ngir daw meram mbaata xemmem wa sëgëm jël ko xam muy feet te ginnaaw ci jaahil ba foofu la ñu toll mbokk yi ñu ni ak lan imam ne di màggal boroom am ngireeg wër sëgëm wu yaa di suufeel boroom xam-xam ngireeg ñàkk koppar ba yéen ñëpp xam ngeen ni lii la ñuy dund ñu ne imaam loo ciy teg mu ne jilee jamana yees ci jamana ku am xam-xam
tey gis tiit nga ngir mbooleem tëkku yàlla mi buur ba. mbokk yu tedd yi man de dama leen di fàttali li nu sang bi digaloon sallallahu alayhi wa sallam. ci bu ñu tolloo ci waxtu wi moom kat daf nu wax feebar bi waaye daf nu jox garab gi te garab gi jëlee ko lu dul ci wax yàlla. lan la nu ni maamu wax keroog ba muy tàqale kook mbooloo ma ca julleem googa dafa taxaw ne leen jaam bii dey wóolu na boroomam te doyloo na boroomam waaye boroom bii wóolu na jaamam bii te doyloo na ko. keroog la bàyyi lay taxaw ne laay istaayinu bis sabri was salaa na ngeen dimbandikoo muñ ak ñaan. ñu ne ko ak lan mu ni fajtahidu fi sadaqa dee leen baril sarax ndax sarax day fekk ay balaa sarax day xëcc wërsëg sarax day fekk nërmeel yu ñaaw waaye sarax day doon kër ëllëg ca ka doon saraxe yowmal xiyaam te yéen xam ngeen ni Baay Laay mujj dundam sarax la def ku fonkoon sarax la. waa mbokk yi kon lan mooy sarax ñëpp mën nañoo saraxe tekkiwul ku am ak ku ñàkk ndax feeñal mbégte ci sa moroomu jullit rek sarax la. loo xam ni ci lu baax boo ko defee sa mbokk bég moo xam wax la walla jëf la loolu sarax la. kon mbokk yi sang bi nee na nañu bari di sarax ak ñaan te ñu muñ loolu mooy kàddoom yu tedd yooyu. kon nag bu may tëj mbokk yu tedd yi damay wax ni li ma leen di laaj mooy limaamu alayhi salaatu wasalaam sunu royukaay bii naka la doon dundee ak nattu boroomam yi nan la ko doon dundee. te nag bu leen fàtte ni moom dafa waxoon ni lu ma leen digal ci jëf ju baax joo xam ni yaram moo koy jëf ak wax ju baax joo xam ni làmmiñ moo koy wax mu ni ba soobee ma boroom. bu leen fàtte loolu mu ba soobee ma boroom maa ngi ci seen kanam te du ngeen ma ca dab kon xool leen ci man te ngeen roy ma ci sama jëf ak sama wax su ngeen matalee ma tàbbal leen yoonu mucc. kon mbokk yi fii laay yem ci suñu leçon tey fas yéene leen a indil ci leçon bi di ñëw limaamu alayhi salaatu wasalaam naka la doon sunu royukaay waaye naka la doon dundee nattu. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Fardun samadun rabbana yaramal